xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. xam na ni député yi am nañ loolu ngir pexe waaye dafa mel ne Abdou Mbow li may wax ñàkk xam-xam bi mooy moom xamoon na ni moom yor na loolu maanaam mooy jéem a tas gouvernement moom bi am na ko waaye daa am lu fàtte daa fàtte ne président de la république moom yor na yeneen yoo pexe yoo xam ne mën na koo def ngir ñoom liggéey boobu ñuy def lépp mu taxaw moo tax ca saasa rek président fa mu nekk ca Chine daa di yónnee leen ñetti projet de loi ba ñeent ngir kenn ku ne xam ne dañoo nekk session extraordinaire te bu ñu fa nekkee ordre de jour boo ko xisee na me da ngay am priorité président day am priorité yi lépp lu ensemble doon def député yi doon def dañ koy arrêté ngir def li président bëgg loolu nag moo waral président yi yabal leen yónnee leen ay projet de loi yoo xam ne war nañ cee liggéey boo gisee amul fenn ci texte benn loi waxul nii lii di DPG ensemble moo koy fixé parce que constitution bi ba mu waxee ne bu ñu falee premier ministre war naa def déclaration politique générale ca assemblée fixé lu ko benn date ñoom nag li tax nga xam ne député yi man li may sàkku mooy nit ñu plainte ñu def benn plainte boo xam ne dañ koy jëmale ci député benn bokk yaak wala ci Amadou Mame Diop wala ci assemblée générale parce que mënuñu ñu yor ay document faux règlement intérieur boo xam ne baaxul ñu bëgg cee doxal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko nii leen seen règlement intérieur bi baaxul ñu ne baax na ñu ni day bañ a ñëw wala day daw te ñoom ñoo demaat ba rendre compte lii ñu yor baaxul ba ci ginnaaw ba lañ dem defaraat ko ba mu normal ni nag PM dañoo bëgg ñu ñëw pour def déclaration politique générale ndax bi ñuy wax naa dañuy dugal loi ngir tas gouvernement bi xam nañu pour ñu tas gouvernement bi faw nga xam ne mooy premier ministre bi teew bu ko neexee wax bu ko neexee bañ a wax bu ko neexee ni asalaamaaleykum toog waaye ala kulli alin dana teew ñu ni nag dañ koy def le 11 te ñoom xam nañ ne amuñu sañ-sañu fixé date amuñu sañ-sañ benn fixé date moo tax Amadou Ba di député Pastef député Yewwi Askan Wi li mu leen wax démb leer na mooy amuñu sañ-sañ fixé date ndax état rek moo am sañ-sañu joxe date boo xam ne ci la ñuy def DPG en plus liggéey bi ñu leen jox dafa am diire parce que président loi yi projet de loi yi nga xam ne moom la leen yónnee li mu leen ci xamal mooy na ngeen ma ko fi tax fii ak 20 jours te ñu ngi ci la 5 bu mu leen koy jox kon dèjà am nañ 15 jours am nañ 2 semaines ngir liggéey boobu kon ñoom nañ def seen liggéey te bàyyi seen caaxaan bi nga xam ne moom lañ nekk di def ak bëgg sonal nit ñi ci ay liggéey loo xam ne mënta nekk waaye politique du xool politique xel la boo gisee bi ñu nekk di cëppi Ousmane Sonko mi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu amoon xel dinañ xam ne amuñu pexe ci mbirum Ousmane Sonko dama bëgg nag ñu fàttali ko Ousmane Sonko 2016 lañ ko rajee ci fonction publique Macky Sall def ko 2016 ba 2024 Macky Sall moo yor nguur gi di xeex ak Ousmane Sonko rek mënu koo gañe luñ man def nañ ko rajee nañ ko Ousmane Sonko tëj nañ ak njabootam Ousmane Sonko lépp loo xam ne dinañ ko def opposant ndax opposé wu Afrique dafa metti lépp loo xam ne dana metti ci opposant teg nañ ko mais texul Ousmane Sonko ñàkk bépp combat bu mu def ñàkk na ko